ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci ngeen ci mbindeef bi waral daje bi tey moom mi mu yónni woon ci ñun te mu matalee yonentam ba mu mat sëkk bàyyi fi diine gu mat sëkk bu laajul lu ñuy feccali rawatina lu ñuy wàññi. ñu ngi jiital ci nuyoo gi nag suñu papa suñu sëriñ suñu soppee moom sëriñ Alaaji Muniru Njegéen mi nga xam ne mooy magu kër gi di xalifu kër gi jël nuyoo bi teg ko ci loxo moom sëñ Ahmed Cissé Njegéen mi nga xam ne moo ko fi teewal tey toogal ko fi mu yeggalil ñu ko foofu ci bitim réew fu mu ne teg ci nuyoo bi nag di ko ñaanal ko wér-gu-yaram gu mat sëkk ñaanal ko yàlla bàyyi ko suñu kanam lu yàgg ñaanal ko li ko tax a jóge réew mi ba génn muy fàggu ji wér-gu-yaram yàlla na ko yàlla mottali ba mu am ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp kawe njortam. di nuyu ñi ànd ak sëñ Ahmed Cissé muy imam As sëñ Ousseynou ak mbooleem seen njaboot gi ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci fan yu tedd yi ñu nekk ak bés bu màgg boobu ñu jëm. di leen wax suñu mbégte ci teew fii ndax moom Birame Souleye am na lu mu ci fàttali tuuti fii suñu kër la miin nañ fi tàmm nañ fee ñëw yàgg nañ fee ñëw kon saa suñ fi dellu see rek dañ fi dellu si ak mbégte te xam ni lañ fa daan fekk rek lañ fi fekk mooy ay kanam yu leer nañ ay xol yoo xam ne li muy firndeel ci kanam yi mooy cofeel gu mat sëkk gu ñu am ci ñun te ñu delloo leen ko ba bu mat sëkk nag ba yokk ci kóllëre moo dox suñu diggante kër gi mu jaare fu bëri nag ndax moom mi Birame Souleye dañoo daje université mu ñëw fekk ma université 96 suma juumul boobu ba léegi def na 30 ans ci ren defe naa suñuy yoon musul tàqaliku ma jóge université ñu doon suivre la même chose université ma jóge université ñëw ENAM génn commencé liggéey moom it mu ñëw dugg ENAM tànn li ma tànnoon muy impôt domaine génn fekk ma biir administration ñu ànd di liggéey bu muy door bu demaan ba gisul lu leer ci moom rawatina yenn yi nga xam ne daan naam foofu daf may woo ne ma grand est-ce que yaa ngi bureau dama laa bëgg a seet moo ñëwee mu ne ma dossier bi de léegi lii ma ne ko bul nangu lii bul def lii kon yàgg na maa jox cër boobu ba ni ma duggee ci syndicalisme mu ñëw fekk ma ci ñu ànd ci syndicalisme noonee keroog bi ma décidé dugg ci politique bokk na ci ñi ma njëkk a woo ne ko Birame musuma xalaat dinaa dugg ci politique bi waaye jaam bi ak li yàlla dogal ci parcours am rek gëm naa ni dinaa dugg ci politique waaye xalaatuma cee dugg te duma ànd ak yow mu ne man de maa la jiitu woon ci politique ndax ba may ne étudiant maa ngi doon politique waaye génnoon naa ci ba set wicc te xalaatuma woon ni dinaa ci duggaat waaye bu dee yow da ngay dugg ma ànd ak yow ñu dugg ci politique ñu sosondoo parti bi janvier 2014 muy membre fondateur bokk ci bureau bi boobu ba léegi mosul génn ci bureau bi nekkoon secrétaire général parti bi boobu administrateur général lañ ko doon tuddee 2014 ba 2021 kon su dee dañuy wax ni secrétaire général parti moo tabax parti bi kon moom ñii la ndax diggante 2014 ba 2024 bi ñuy egsi ci pouvoir bu dee 10 ans 8 ans yi moom moo nekk
secrétaire général parti bi kon su ñuy wax ni secrétaire général mooy doxal parti bi kon moom nii la Birame Souleye Diop ma seede ko fii tey mu nekk vice président toftalu ci man kon yàgg nañu jaar nañu ci mbirum société jaar nañ ci mbirum syndicat jaar nañ ci mbirum parti politique looloo andi woon xame bi depuis université boobu xamaguñu woon mbokkoo ba di mbokkoo feeñee boobu engagé wu nañ ci politique ba pare léegi bi may ñëw ci autoroute bi dama woo sama waajur bu jigéen ñuy waxtaan mu ne ma Birame Souleye keroog dégg naa ko muy fàttali lan ngeen bokk mu ne ma yaa ngi fàttaliku ni sa maam Birame Sarr daanu toog diir te jógewul ADR ñëw fii kër gi Ziguinchor yéen du fekk ñëw kon loolu feeñ na après mbokkoo dugg ci mbir mi ma seedeel ko it loyauté ak fidélité ndax dox nañu ba lii am suñu diggante ñun ñi sekkoon parti bi mu bokk ci kilifa parti bi nga xam ne bu nangu woon lañ ko doon proposé peut-être tey jii ma nga ministre wala ministre d'État wala premier ministre waaye dafa bokk moom ak ñeneen ñu fi teew ñoom Daouda ngi nii ñoom Marie-Louise ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne sax peut-être ay DG la ñu war a demee noonu soxna ay dëmbooj ak ñeneen mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo feddali seen kóllëre ak seen dignité par rapport ak li nga xam ne moom moo taxoon ñu dugg ci mbir mi ma seedeel ko fii ba bi li amee saa suñ ko woowee président woon na ko fi ñaari yoon ma seedeel ko ne ko xalif bi ñun ñoo jëloon engagement jàppale ko pour mu faju ji te engagement boobu dama bëgg ñu wéyale ko am na lu ma bëgg a joxe ci contribution ci paj mi waaye balaa mu ciy def dara daf may woo dama président woo na ma wax na ma lii dew ma fa pour seq ak moom politique sama position ci politique xam nañ ko waaye nag comme état bi dafay faral di accompagner nit ñi rawatina nag ñoo xam ne suñuy kilifa diine lañu bu amee yéene boobu ci li nga xam ne état bee ko dénk lan laay def ma ne ko demal bu ci am sikki sàkk boo ma ko yëgaluloon sax ñu ne ma Birame Souleye dem na fa du tax ma am xel ñaar parce que am na fu ñu jot a jaar ma seedeel ko fii kon bu ñu ñëwee fii moom benn la ci lien bi ñu am ak kër gi may seede ni gor la jullit la ku wóor la ku gëm réew mi la waaye ku ñu yar ci ay valeur la te loolu bu amee fii la kër maam Alaaji la kër maam Alaaji Ahmad Baro Jegeen la waaye ay waajuram it liggéey ci ma am beneen bunt wala yeneen bunt yoo xam ne ndax ba ñuy nekk université Saint-Louis ca la As Baro Njëgeen mii daan ñëw di ñu seet Birame Souleye man waaye surtout koo xam ne fii la bokk ci kër gi di moom Babacar Mbaye mi yàlla def tey muy directeur général douane sama xaritu benn bakkan As daan ñëw di ñu seet si tout le temps ca lañ daan jóge foofu mu dugal ñu ci super 5 ba nee na dama waxoon R5 super 5 ba di daw ay xel yoo xam ne 120 130 ci yoonu Ndar bi ñii ñëw fii di fekke si ay guddi waxtaanu diine fii ci koñ bi loolu ay année 97 la woon kon du tey kon bi ñuy ñëw fii xalaatuñu woon dinañ dem ba ñu naan am nañu ndomb tànk ci réew mi kon loolu it boole nañoo kër gi ak leneen ba suñu soppe mi Alaaji Muniru nga xam ne nee naa ko sànq damay namm waxtaan yi ndax waxtaan yi neex na lool kon fii suñ fi ñëwee dañoo ñëw suñu kër ñëw si suñuy mbokk ñëw ci lu ñu bokk loo xam ne kenn duñu fi introduire ñëw fi nag
ci lu am solo mooy li boole jullit ñëpp, ndax xilaaf bu munti am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokku ci, mooy li boole ñëpp. mu am guddeem am bësam, loolu moo ñu fi andi. kon ñëw nañ fi ci turu assemblée nationale, moo tax boo xoolee délégation bi député yi bëri na ci lool, à commencer par premier vice-président moom Malick Ndiaye ak ñi fi nekk ñëpp mënuma lim. ñëw fii ci turu kuréel gi ñu jiite ci politique muy parti Pastef, mu feeñ ci li des ci délégation bi. ñëw ànd ak waa kër gi ndax dañu xam kër gi li mu représenté ci diine ci Sénégal, xam lii taxawaayam ci xamle diine, ci defar nit, ci njàngale it yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam dañ ko xam. nee naa leen 97 laa doon jóge Saint-Louis ñëw fii di fi fekk ci ay waxtaanu diine, kon loolu du tey. kon ñu xam li kër gi représenté moo tax mënuñu woon ñàkk a teew fii wax leen ni ñu ngi feddali kóllëre gi ñu amante kër gi, di leen feddali suñu taalibe, di leen feddali suñu qualité doom ci kër gi, qualité jarbaat ci kër gi. nee naa ko nangootuma nijaay bi nag, nañu doon ay cousin rek, ndax boo ko mayee cër boobu rek mu xaw a essayé yëkkati ay mbagg. waa ji lu mu wax léegi roi des arènes nag xam naa ne du arène bële, arène boobu moom wees na. xam naa ne suñu weetee nag di mu wax ban arène la. am na arène bu mu aay loolu nag, moo tax du ma bëgg a bokk ak moom bool. fu ñu teg bool man leen du ma bokk ak biram. arène boobu moom am waaw aay na ci loolu. kon sëñ bi seen doom seen taalibe moo ñëw feddali kóllëre gi, di leen gën a dénk suñu bopp. wax na léegi mbirum ñaan, ma xam ko ci moom it. léeg-léeg ma ne ko biram teggil sa tànk. bi mu mujjee kër ga ñu toog maag moom rek ci salle bi, wax na ma jox na ma. xam nga moom nag guddi gi ñu ngi koy gis nii dafa xaw a doy waar, ndax guddi gi moom 3 heures du matin bu ne jóg na xëcc kurus bi. waaye moo tax man duma ko à partir de 22 heures, ndax 21h30 lay tëdd. wax na ma jox na ma, wax na ma yéene it, te noonu mu amee ci moom li ma leer ba leer mooy noonu la amee ci kër gi, te yaakaar nañ fi ñaan. kon ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax, sàkk ko suñu bopp, sàkk ko suñuy àndandoo yépp nag, ndax lu ma àndandoo yéene wallaahi yéene naa ko lu ëpp loolu. lu ma àndandoo yéene naa ko lu raw loolu. loolu yàlla xam na ko ci sama xol bi. di ñaan di ko sàkku it ci Sénégal, ndax ñun réew mi lañu am. ñaan Sénégal jàmm am fi, sutura am fi, barke am fi, waaye surtout prospérité, ndollent ci wàllu koom ba ñëpp yëg ko. yàlla na ko fi yàlla def ba mat sëkk. te yàlla mën na ko, te da koy jaaree ñaare ci ñaanu nit ñu baax ñi. kon du ñu gën a guddal wax ji, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mboolem ñi fi teew, di ñaanal ñëpp gàmmu jàmm, gàmmu gu ànd ak barke. ñaan yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp, kaamil yuñ fi wàcce, luñ fi def ci xadara lépp na ko yàlla nangu, muy barke ci réew mi, commencé ko ci ñëpp nag, ñii kilifa réew mi ba ci citoyen lambda, yàlla tasaare ko bu ñëpp jot si. ñu leen gërëm leen sant. asalaamaaleykum.